ay ca mi ngi noonu mbokki Sénégal mbokki am di jàmm yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay ba mu mat di bëggee toute la population sénégalaise mag ndaw góor ak jigéen kilifa diine kilifa aada di tàllal suñuy loxo di sàkk ci ñoom ñaan di bëggee nag waa axlu làmb yëpp bàyyiwuñu kenn di leen ñaanal CNG bu bees bi muy Ibrahima Sène doomi Kaolack gi ñu ngi koy ñaanal lépp lu mu bëgg ci CNG bi yàlla nag ko suñu borom defal waaye nag di ñaanal ki nga xam ni moo ngànk Sénégal kookoy kan son excellence le président de tous les Sénégalais ñu koy ñaanal mbas mi nga xam ne dugg na ci réew mi lëmbee adduna bi ñu ngi koy ñaanal yàlla na dem ak jàmm ba nu delloowaat buum ca mboy ga di bëgg nag ki nga xam ni moo ngànk RTS le généreux Racine Talla ñu ngi koy ñaanal bu baax moom it gudd fan ak wér di bëgg ay collaborateur am yëpp bàyyiwuñu kenn tey nag fii ma taxaw yaakaar naa ne ku xool ba ci biir di nga xam fan la fii mooy mbaaw ma taxaw seet si kan un grand champion de la lutte sénégalaise kooku mooy kan le troisième tigre de Fass kooku mooy kan Gris Bordeaux ki nga xam ne buy bëreeg yow doo nelaw ki nga xam ne bu ngeen duggee ci lamb ba mu jonoo ak yow sa fit di tëf-tëfi tey moom la ñu seet si di leen waxtaan ak moom ci lamb waxtaan ak moom ci ay jaar-jaaram waxtaan ak moom fi lamb tollu jamono jii tey téye leen ko fii tey ngeen di xam lépp dëkk la ma ànd ak nag Jean Pierre ànd ak Cheikh ànd ak Diop Serigne Bamba kaa leen dugg ci biir seeti nag le troisième tigre de Fass ay ca leen ñu dem Gris maa ngi lay nuyu. mon ami mon frère. suma xarit xam naa ni bés bi yàkkamti nga ko woon mais xam nga ni yow woo nga naati guuxum soow mais ça a été un plaisir tey RTS ñëw seet si ma fii ci Mbao moom contentement trop waaw wax dëgg yàlla ci teew bi nga teew fii ñuy profité du ñuy auditeur suñu télé bi nga xam ne mooy télé askan wi télé national xam nga muy RTS di jaajëfal DG bi di jaajëfal personnel ba fa nekk yëpp ma bari fa ay xarit lool nag maa ngi nuyu mon ami mon grand Dax Ba le
directeur de la télévision suma grand nga moo ma yar. Giri Ibrahima John la tudd. nekk séeréer Safen. cosaanu diggante Jas ak Ciki. mais d'origine c'est des séeréer Safen je suis de Jas Ciki. sama papa Ciki la jógee. yàlla dogal mu ñëw Ndakaaru lépp fekk ko fa. waaw mu juddoo Medina yaroo fa màggee fa ba toll nii xam nga juddoo fa yaroo fa màggee fa. nekk comme jeune yëpp Medina quoi. waaw Medina nekk booy Medina. et fier d'être un Médinois. Médinois dëgg la xam nga damay wax rek làmb nag moom xam nga affaire de soo nekkul góoru yàlla moom mënoo ci dugg. doo ko def déedéet. waaw il faut nga ñeme lu xotteeku. am fit. waaw ñoom lu xotteeku ba pare xam tamit la ci dugal. dina ci dugal. waaw parce que làmb moom tëbuma rek dugg ci. voilà très bien mais Gris. tey jii bëggoon naa xam tey lu la dugal ci làmb da nga jékki-jékki dugg ci làmb wala deret moo la ci dugal wala da nga jékki-jékki rek déggu xaalis bi bari na rek nga dugg ci làmb. waaw mais làmb moom parfois destin lay doon. destin yàlla moo la ci dugal. moo la ci dugal ak conviction. conviction détermination. dëgg la. moom ci dugal. fekkuma suma papa di ko def awma askan suma xeet amul ko koy def. ça veut dire que day bi ma ciy dugg coono bu mat sëkk laa ci daj pour dugg ci biir. parce que suma waajuru góor ku sonn ci tarixa Cheikhuna Tidiane la. nekk imam ratib nekk xaafisul Quran. xam nga nekk modèle ci tarixa bi suma papa suma yaay looloo taxoon mu doon. mu bañ nga dugg ci mu dugg ci parce que dafa na kii bu ma ci duggee peut-être mën naa ci am ay coono perte temps bu bari te du ma ci amee dara. dëgg la. comprendre nga. mais bi mu demee ba ci biir xam na ni kii duggantuwuma ci yàlla moo ma ci. yàlla moo ma destin la. dafa am benn mbër bi nga xam ni dafa yëngal adduna bi ñëw ku mu jekku daan la di dóor gars yi di këpp mu jël roi des arènes bi Fass nekk ci ay problème ñu boole kaak Gris Bordeaux muy doomi mbuur bi keroog nga bëri combat boo xam ne dafa yëm àdduna keroog ndakaaru njaay dafa yëngu mais Gris combat boobu moo ak bombardier mais combat boobu noo ko préparé ak fit gi nga indi dox ci kawam. waaw mooy kii bi rek xam nga combat boobu bokk na ci combat yi nga xam ne ça sera toujours gravé dans ma mémoire. kenn du ko fàtte. xam nga làmb la boo xam ne mënuma koo fàtte. parce que kii la woon maanaam dama waroon wan Sénégalais yëpp wan écurie Fass imposer suma leadership. au sein de l'écurie. te combat boobu comme te challenge la woon ci man. en même temps Bombardier à l'époque fekk mu daan suma tuteur. Moustapha Guèye. moo taxoon combat bi nekkoon. sa combat benn de un revanche la woon. parce que man sama philosophie mooy képp ku mës a daan Moustapha Guèye rek pour mën a daan.
tey dama ñëw fii ci Mbao seet si nag le tigre de Fass mooy le 3e tigre de Fass Gris Bordeaux ñu koy wax Ibrahima Dione ñu waxtaan nag ci débéem ci carrière am ba jamono ji ñu toll mais ba tey nag du ñu mës a bàyyi dañuy continuer waxtaan ak moom ndax tey li ñu war a waxtaan ak moom dafa bari mais Gris tey ñu nommé la le président des lutteurs en activité du Sénégal dañ ko voté fal la ko wala dañu jékki-jékki rek ñu la yaay président wala yëgoon nga ko. waaw mais loolu moom ñi si damay féliciter le bureau di féliciter sama collaborateur yi nga xam ne mag ñoom ñoo ànd ci liggéey bi parce que bu ñu ma bàyyi woon man rek mën naa sax découragé waaw parce que mais nag bàyyiwuñ ma saa yu jóg jotee su ma nee leen jóg leen rek ñu jóg waaw te xam nañ ni li may jël sama temps di ko ci consacré nekkul intérêt personnel c'est intérêt commun parce que tamit bon làmb am na ay jafe-jafe yu ci nekk yoo xam ne yaakaaruma kenn di jóge ci àll bi dañ ko réglé ñun en personne ñoo ko mën a jógee réglé ko nous les leaders association bi loolu moo tax mu jóg mais association bi lan moo ko tax a jóg pour défendre les intérêts de la lutte parce que làmb dans toute organisation il y a des problèmes il y a des failles failles yooyu nag organisation bi ñoo ko mën a jóg pour xeex seen ak seen yelleef ak manquement yi ci nekk ak jafe-jafe yi ci nekk kenn du jóge ci àll ba di leen ko lijjanti moo tax nag bon depuis bi ma nekkee ci bopp association ba léegi nag bon ma gën a redoubler effort parce que tamit association la boo xam ne les ténors de la lutte mosuñu si impliqué wu te loolu ñi nga xam ne tey ñu seen profil moom la Sénégalais yi gën a xam ñooñu tey bu nekkee association nationale des lutteurs du Sénégal ñu toll ni mbër yi ne ci àddina bi yëpp Sénégal gi yëpp te profil yooyu nekkuñu devant la scène dafay am ay manquement te loolu nag depuis bi ma nekkee ci bopp association bi loolu mooy suma premier objectif mooy fexe mbër yëpp
yëpp yu ndaw yeeg yu mag yeeg ñëpp rawatina nag les leaders de la lutte les crèmes de la crème de la lutte mooy ñu gën a fës ci kaw waaw les Modou Lo Balla Gaye Eumeu Sène Boy Niang Tapha Tine Lac de Guiers numéro 2 ay Gouye Gui Baye Mandione Papa Sow Boy Niang comprendre Ama Baldé et cetera ñooñu la ñoo gën a ci ay Siteu ay Gouye Gui ñoom Reug Reug ñoom Gris 2 booy yooyu yëpp xam nga fexe ba ñoom ñëpp gis seen bopp ci mbir mi parce que tamit rek juste pour défendre les intérêts de la lutte amul mbëri bu ndaw amul mbëri bu mag waaw mooy association nationale des lutteurs du Sénégal association en activité la nekkoon à l'époque avant ma koy yokk bi ma nekkee ci bopp bi dama changé texte tur bi def ko association nationale dindi activité bi en activité bi parce que bu nekkee en activité ça concerne seulement les lutteurs yi nga xam ne ñoo nekk en activité ça concerne pas li nga xam dañ bàyyi mais boo dindee en activité bi ça concerne tout le monde ça concerne tous les lutteurs même ñi nga xam ne ay mag lañu dañoo bàyyi bëri c'est très important ñooñu ñu ngi ci biir ñëpp ngi ci biir association nationale des lutteurs du Sénégal d'abord pour bokk ci association bi il faut que nga am carte de membre comme carte de membre yi 5000 francs lay jar et les cotisations mensuelles loolu moo ñuy permettre tey bañ a yaakaate kenn jafe-jafe bu ñu am suñu biir régler ko foofu régler ko parce que loolu moo ñuy permettre gaa yi cotisé gaa yi jënd carte de membre à chaque fois maa ngi lancé appel mbër yi bu ndaw beeg bu mag beeg bu yëpp parce que njëriñ parce que tamit dañuy dimbalandi suñu biir am na ñoo xam ne tey association moo leen jël en charge jàppale leen ñu nekkoon ci ay jafe-jafe yu metti ay suñu ay mbokk mbër yoo xam ne ay demoon ci ay dëkk yu sori seen ay mbokk ñàkk leen ngir indiwaat leen non seen ay mbokk wax ñu ko ñu def suñu dajale si li ñu am dem jëli leen fu ñu mënti nekk indi leen ay ñoo xam ne dañ dem ba ci biir feebar jàpp leen feebaru xel wala dara feebaru xel jàpp leen ba seen ay ñu déplacé wu ak suñu ay moyens moyens li ma lay wax mooy les cotisations et les cartes ma dem ak suñu ay moyens déplacé wu nekk ay 5 6 seen ay mbokk yoo xam ne ay kidira dem jëli leen ñoo xam ne seen ay mbokk ñooñu ko sifflé ñooñu diwkat si yéen la bokk waaye depuis certain temps nekkatul ak xelam ngeen dem jëli ko ñu wax ñu ko ñu suñu ay moyens nekk 5 jël ci carré bus yi dem ba ay kidira jëli ko fa indi ko yóbbu ko faj ko ba mu wér péng ci seen moyens yéen suñu ay moyens delloo ko ay mbokkam fa mu dëkk waaw loolu baax na fa mu dëkk mu fekk ko mu am nu mu mel suñu ay moyens bopp tabax ko ba mu rafet boo fa demoon tey ñu ne la fii la nga ne déedéet mais Gris yéen ñi nga xam ne yéen ñoo ne yow yaay le président des lutteurs du Sénégal mais xalaatu leen yéen saa yi seen rakk yi ne ca làmb ji yéen seen bopp ngeen tëgg ay combat loolu bokk na suñu ay projet te làmb ji dafa tagga témbe rek actuellement ni ak le coronavirus ak pandémie bi moo tax affaire yu bëri stagné mais bëgg ngeen ko yéen non dafa bokk ci suma ay projet say projet en tant que président mooy promoteurs yi tëggatuñu da nga ci gis ku am jafe-jafe dem tëgg dugal xaalisam ak sponsor yi ñëwatuñu te état bi dugalul loxoom ci làmb état bi defaral leen 32 milliards arène nationale waaw mais 32 milliards il faut que mu am ay mesures d'accompagnement ba arène bi bu amee te état bi waxul sponsor yi ñu sponsoriser làmb tamit du dem mais man xam nga Gris lu ma jaaxal mbër yi dañ toogoon fii ni dañu war a wutal stade bu ñu bëree ñun làmb industrie la làmb facteur de développement la làmb ay millions de personnes ñoo ciy gagné la presse les lutteurs les gars yi def industrie la transport bu ko ba amee les transporteurs les gars yi def floqué t-shirt yi sëriñ si waa seeraas yi bu ko ba amee waa seeraas yi ñuy jaay ci ay nag ak bëy ak xar day laal ku nekk quoi industrie la industrie boobu ay millions de personnes ñoo ci nekk kon état bi bu xoolee loolu foo xam ne benn activité boo xam ne ay millions de personnes ñoo ciy gagné mais bu naree am ay problème daf ci war a dugal loxo waru woo xaar sax ay problème di ci am pour mu dugal ci loxo
5 ans 6 bien avant en corona bi làmb doxatul kenn bëreetul man mën naa toog 1 an 2 ans du ma bëree am na ay temps année bi ñaari yoon laa ciy bëree. te man y' a combien de personnes derrière moi ñaata nit ñoo ne sama gannaaw. mais Gris gars yi bëggoon nañu nga bëree. ah non dama la maanaam tey. waaw dama la bien avant que tey waxuma ne je te parle pas de tey. mais man mën na toog naa man nag samay moroom ak ñeneen ak ñeneen. ñoo xam ne tey derrière chaque lutteur presque y a des centaines de personnes. waaw des milliers de personnes. waaw yaakaar ci moom. waaw mais tey dama ne la waxuma la loolu au delà man mais yeneen booy yi nga xam ne dañu jékki-jékki voyager légalement. am passeport am visa voyage. c'est des centaines de lutteurs. ñooñu bu làmb doon dox dëggantaan ñooñu dañoo mës a yaakaar ci làmb. duñu dem. fu ñu jëm. sifflé na. jeex na Gris Bordeaux Lac de Guiers ñi ngi lewtoo. Gris Bordeaux féete seen ndeyjoor. Lac de Guiers féete seen càmmoñ. ñoom ñaar jegante nañu ñi ngi xoolante ci biir i bët. Lac de Guiers Gris Bordeaux. Gris Bordeaux mi ngi natt Malick Thiandoum. ba léegi Gris mi ngi natt. ñoom ñaar seen tànk jegante na Gris tam na ci yel yi. Gris jël na ko mi ngi koy jéem a sol. waaye Lac de Guiers rasu na. Lac de Guiers bañ na. Lac de Guiers bañ na. Lac de Guiers bañ na. roof na loxoom ca ngemb la. Lac de Guiers téye na ko. ñoom ñaar. Gris Gris Bordeaux ma ngay ndengeñ na rokkas. ko jàpp ci ngembam Lac de Guiers ñoom ñaar ñu ngi jàppante. Lac de Guiers jàppul ndax loxoom jotul ku nekk ngi xalaat ban action attention Gris jël na ko Gris tuur na ko daan na ko Gris Bordeaux daan na Lac de Guiers. Bordeaux daan na Lac de Guiers ko añ. daf ko añ yenu ko. daf ko añ yenu ko. tey jii Gris ba tey mbokk yi maa ngi fii ba tey di waxtaan ak le 3e tigre de Fass ndaanaan la bëri na tiitër te communication du la may dara mais tey lay xam lépp dëgg la mais wuy ma dama bëggoon xam CNG bi ngeen wax naan làmb ji jamono ji ñoom ñoo tànc ci làmb ji ñoo def lii ñoo def lii ba suñu borom def le président Aliou Sarr ñu ngi koy ñaanal de passage yàlla na ko suñu borom defal jàmm tey mu jox ko Ibrahima Sène ñu koy wax Bira doomu Kaolack gi tey jii CNG bi changé équipe yéen mbër yi CNG bu bees bi convoqué na leen woo na leen war a déet ba pare encore yéen lan ngeen gis ci CNG bu bees bi yan changement la war a def ci làmb. non am yaakaar ci ñoom rek. parce que bon nit moom buñ ko jëlee jox ko fonction da nga koy fonction boo xam ne yow mi nga xam ne yow yaay acteur principal bi da ngay rafet njort ñaanal ko yàlla. parce que membre CNG yëpp ku ci nekk am nga activité ñu làmb mbër moo ci ëpp mbër dafa war di ñaan làmb di dox parce que moo ci gën a gagné kon boog ñi nga xam ne tey nouveau bureau bi nga xam ne dafa ñëw Bira Sène et son équipe da leen di ñaanal yàlla di leen wax marhaban bikum ahlan wa sahlan dal leen ak jàmm te lépp loo xam ne mën nañ ko ci jàppale leen nañu yaatal rek di déglu. mais ba pare Gris gisoon naa leen yéen it actuellement nii ngeen ne da ngeen war a bëree ak pandémie bi nga xam ne dugg na ci réew mi ci réew mi am yu mu dogal yow en tant que le président des lutteurs tey jii ngeen da ngeen war a bëree ñi ngi naan huis clos ñi naan mbir dañu war a bëri ndax mooy suñu gagne-pain. mooy wax loolu xam nga tey problème bu amee ñun tey pandémie bi ñoo ci njëkk jàppale état kenn njëkkuñu si parce que tey un lutteur mën naa jàppale état ci lu nekk ci pandémie bi te ba le président Macky Sall dafay alerte def appellation na feebar bi mi ngi ciy woo ñëpp mi ngi ciy woo des sociétés privées gars yi mën dara ñëpp mi ngi leen di woo non bi ñu ko waxee mbër yi bi ñu ko waxee ñu dégg ko dañu bàyyi suñu lépp ci côté sensibilisation et ba pare feebar bi accepté nañ ko xam nañ ko les mesures barrières yàgg nañ ko jël xam ni feebar bi feebar la boo xam ne citoyen bu ne donc war a jël en compte jàpp ci sensibilisation ci esprit patriote bi feebar bi amee dañoo dajale suñuy déem ak suñuy ndaxar comme ni ko citoyen yi def dem jëbal ko suñu ministre Diouf Sarr mais dañ dem ba ci benn instant ñu yaakaaroon ni feebar bi fa lay yem ñu jékki-jékki mu am deuxième vague
malgré tout ça ñu ngi garder suñu personnalité ñu ngi garder suñu dignité mais kenn gënuñoo impacté les lutteurs kenn gënuñoo impacté. da ngeen sonn nii. non maanaam parce que tam am na ay secteurs yoo xam ne même bu ñu liggéeyul à 100% ñu ngi liggéey à 50%. mais ñun suñu liggéey ñun depuis kañ ñun suñu ban ni ñu mën a liggéey. kon tey kan mu gën a impacté. le monde de la lutte ku ñu gën a impacté. waaw métti na waaw. derrière chaque lutteur mbër yi nga xam ne ñu ngi ci àll bi heure bi daan na fekk ñuy bëri ci àll bi di gagné ay nag ak di gagné lu ñu yóbbu seen waa kër man waxuma la ñun ñi de mais mbër yi nga xam ne ñu ngi ci àll bi heure bi daan na fekk ci tournoi yi ñuy wër ci village yu bëri waaw. di bëri di gagné ay 5 nag ak 3 nag ak 4 nag ak 5 nag ñu yóbbu la mais jusqu'à présent nii fi may wax ak yow nii depuis 10 mois dara yënguwul. dara yënguwul mais c'est pour tout le monde ñëpp ko yëpp. mais làmb ji ak feebar bi nii. non dañ ne kon ci làmb ak 8 kilos bi lu ngeen ci dañ wax. ne 8 kilos dañ ne tey état dafa war a dugal loxoom ci làmb yeneen discipline yu bari ubbi na championnat Sénégal ubbi na kii nu mu tudd course épique ubbi na yeneen discipline yu bari parce que ubbi na tey ak feebar fu mu toll tey ba couvre-feu bi bërki démb da nga yenn coin yi Sénégal yëngu na di wax xale yi nañ delloo seen xel parce que xam ni tamit service d'ordre bi nga xam ne ministre de la santé yi ñu jël yëpp c'est juste pour sécuriser dëkk bi xam nga pour bien-être des populations nañu ànd ak dal bañ def ay amalgame sànnante xeer yeeg mais parce que dafa métti ci ñoom lu mën a xew mooy tey xam nga ni deuxième vague bi ñu jëmee Sénégalais yi bu ci gars yi àndul ak xel grave de waaw. day métti mais tey làmb ñu ko accompagner dégg naa les gens parlent de 8 kilos d'accord nga loolu. 8 kilos mën na ne mais bu ñu mënee bu ci mënul nekk te état bi accompagné wul les te amul leen sponsor. ah dama ne dégg lu ma la mën na nekk système PPV état bi PPV bi waaw. droit télé yi mën na nekk ça peut se faire. te nattangoo lañu bekkaay si na mee bëre bëre di bëggee attention Moussa takk na ko xale ba rasu na takk na ko da koy boot na ko daan na ko Moussa Ndoye daan na ko xëy na moom dafa bëgg jël revanche ki nga xam ne mooy Modou Tine ndax Modou Tine ak Baye Mandione bëri woon nañ ci bëri bu metti ñoom ñaar Mbaye Diouf nag ñëpp gis nañ ni mu defoon su lay dop ndax yaakaaruñu woon ne mën na ci am ndam ñu ngi jegewaat saako yi jeex na ñu déglu ak tànk bi wëlbati ko waaw bàyyil daal di ko dëpp bopp bi waaw bopp bi ah oui lii la leer na nañ avantage psychologique ci mais xeex ci wàllu doole aussi coup bu dalee day doole waajal lu ma la waxoon door na ko mu daanu lu ma la waxoon door na ko mu daanu waaw Malick Niang door na géant mu daanu waaw parce que moom la ko dindil waaw Bébé Saloum moom ngeen jàkkaar lool Mamadi door na bébé fayu Mamadi Bébé jël na Faye daw na Mamadi daw tibb na tànk jël na ba. ko jël na tànk nooju na ko door na jël na attention daan na ko tëj na ko Mamadi tëj na ko daan na ko tëj na 18 ko secondes teggiwu ko ñaari yoon doon na ko arrêt de droit door na ko arrêt de droit du droit bu dal dal na déplacement bool téye na Door loxo def droite gauche jël na ko daan daw na jël ko jël na ko daan na ko tuur na ko daan daan na ko tuur na ko daan fay daan na ko mais kaddu gu mujj gi Gris mais balaa ma ngi def kaddu gu mujj gëj nga am combat. gëj nga am combat pandémie bi ñu amee combat. waaw mais d'accord mais avant pandémie bi bu da nga mujj bëri ak. Balla Gaye Balla Gaye. depuis boobu amagoo combat. depuis boobu. mais Gris benn Lac de round. Guiers 2 chaque jour mu yuuxu ñun ñëpp am nañ combat. am nañ combat. léegi yow jëmër ji yow xoolal kaddu gu mujj gi yow léegi kan la xam ne bu la ko joxee nga bëree moom. man bu la ma joxoon tey sax ma jël la. xam nga du ma mbër. non man bu ma bëri dama. loolu dara mais tey je te donne un exemple. Ah. li ñu fi wax nii yëpp tey parce que yàlla dafa dogal on est des porteurs. dëgg la ñun Sénégal defaru Sénégal bu defaroo ñun ñëpp la defaru kenn gënuñoo mieux placé pour tey ñuy wax jafe-jafe askan wi parce que dañuy yóbbante des fois da ngay gis romb nit romb na la diw problème bi la ñu am jafe-jafe yi la ñu am bis boo amee occasion toog ci télé bi dimbali parce que loolu lañ leen jëriñ dëgg la nekkuñu ay ministre de la république nekkuñu ay député mais saa yu yàlla may occasion bu ñu waxalee askan wi dañ leen koy waxal pour ñu dégg parce que am si ñoo xam ne bëgg nañ seen ay message jàll te amuñu fu ñu ko waxee fu ñu ko jaaree yéen a ko mën a jaaree. occasion yi la ñu mën a am rek pour yàlla ko mais tey
suñu kàddu bu mujj mooy di ñaanal yàlla sénégalais yi at mi ñu dugg muy 2021 yàlla na wuuteeg 2020 parce que 2020 bi ñu génn nii bokk dana nekk at moo xam ne ça sera toujours gravé dans les annales mun ñu ko fàtte dëgg la ci ay kilifa yu ñu perte ci ay personnalité tey moo fa doon lim du jeex dëgg la ay nit ñoo xam ne histoire daf leen bind ci histoire du Sénégal ñoo xam ne ils ont beaucoup fait pour le Sénégal te ñu ngi ñaan ci barke alxuraan yàlla na ko fi yàlla jëlee amiin waay ñëpp jeunes yi nag dama leen di wax ñu dal parce que li ñuy gis démb ci réseaux sociaux yi neexuñu yoo xam ni service d'ordre bi les gendarmerie yi ak la police kenn teguloon ci télé bi bu ñu sañoon duñ nekk ci télé bi dañ leen déggal bañ a def ay affrontement ak ñoom parce que tamit xam nga ay citoyen lañ bu ñu sañoon heure dañuy fekk seen biir kër yi dañ leen déggal xam ni état amul benn intérêt di jël lu toll ni population Sénégal naan leen tëdd leen heure yeewu leen heure Macky Sall c'est le président de tous les Sénégal mais tey responsabilité yooyu ci ndoddam la tegu il faut que mu jël ko kon boog na nit ñi dégg xale yi jeunes yi surtout jeunes yi dañu dal xam ni Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar parce que li ñu gis bërki dem ci réseaux sociaux yi rafetluñ ko te mën ñu ko rafetlu suñu ay rakk ñoo ci nekk suñu ay mag te tamit nañ ci rafet njortu ba xam ni nag feebar bii chaque citoyen daf ci am part de responsabilité chaque citoyen sénégalais ku nekk na nga ko jël def ko sa mbiru bopp ku ko nekk rek boo ko jëlee def ko sa mbiru bopp yàlla parce que tamit bul fàtte ni mbir mi gars yi dañ dem ba ci biir naagu rek mais tey engagement yi gars yi jël avant deuxième vague bi non fexe na parce que feebar bi jóge woon na fi te gars yi dañ dem ba ci biir xew yu commencé waat gars yi taaxuraan beeg yooyu yëpp moo tax affaire bi ñëwaat gars yi nag nañu leen jël mesure de prudence yi mesure barrière yi di sol masque yi di def nañ daan def jeunes yi nañ ànd ak dal ànd ak yar di ñaanal jàmm ñëpp di ñaanal nag RTS yal na yàlla defal jàmm yow nag xam nga suma xarit nga waaw di la ziar yal na yàlla defal jàmm yàlla kattanal la yokk sa xam-xam yokk sa man-man ci barke alxuraan xam nga saa yu ma bëggee toog jàkkaarloog sa genre yi nga xam ne yi nappaate xam nga pour ma affronter leen il faut que ma def ba mu baax te xam nga autorités yi dañuy yaakaar ni costume pour ñoom la mais fu mbër bu bandi solee costume dañuy lem seen ngeen toog xam nga moo tax ma yow xam nga yow affronter la nee naa la parfois da ngay woo naar ci guxum soow nee naa la mais xam nga saa yu ma waree def plateau yu mel ne dama koy woo rek mënu ma jaaral ñu toroxal seytaane mu ne ko dama jàkkaarloo waaju bandi mbay la sant du mën nappaa da mën a sóob il faut ma affronter ko néewal ko doole mënu ma ñëwal rek xam nga mais ça a été un plaisir nag di la ñaanal yàlla yow nit ku sympa nga yàlla na yàlla defal jàmm ñu doomu aadama yokk rek lay ñaan ak wér waaw yow je t'estime beaucoup parce que xam nga nante nga doo ngaake xam nga di nuyu tamit équipe bi xam nga sa poids léger yi tamit xam nga c'est des gens très xam nga ndaw nañu loo mais c'est des gens très costauds xam nga di ñaanal yàlla na yàlla defal jàmm yokk leen xam nga ci barke alxuraan di jaar ñëpp ayca mi ngi noonu tey je suis ému xam nga lu tax dama ko seet si mais nit ku baax la nit ku dal ku ñu accueillir franchement parler waxtaan nañ ñun ñu kaf ree balaa ñuy démarrer émission bi ñu ngi koy ñaanal bu baax Gris moom it président bi mu nekk suñu borom defal ko ci jàmm tawféex ak taysiir di ko ñaanal mbër yëpp nekk bokk ndey bokk bàyyi. pandémie bi nag ni ñu ko waxee dugg na ci Sénégal ñuy ñaan suñu borom mi nga xam ni moom bi dara tawul jëlee ko fi ci jàmm ak salaam ba nu delluwaat lépp ci suñuy activité ñu ngi koy sàkku te suñu borom duñu ko defal di bëgg nag waa axlu làmb yëpp tey dama seet si woon le 3e Tigre de Fass Gris Bordeaux ñu waxtaan nag gis nga waxtaan nañ ci ay jaar-jaaram waxtaan nañ ci combat yi mu bëri waxtaan nañ ci pandémie bi waxtaan nañ ci président CNG waxtaan nañ ci lépp ñu ñaan nag suñu borom dafa ñu tawféex ak taysiir tey géew bi dafa déplacé woon ñu fii nga xamante ni mooy mbaaw ci kër Gris Bordeaux waxtaan ak moom ci làmb di bëgg nag waa axlu làmb yëpp bàyyiwuñu kenn di bëggee champion yi nga xam ne ñu ngi ne ci làmb ji ñu ngi leen di bëggee bu baax année bu bees bi yàlla na leen suñu borom defal tawféex ba ngeen delluwaat seen ay activité di bëggee nag équipe bi ma àndal muy nga xamante ni moom mooy Jean Pierre maa ngi koy nuyu bu baax suma caméraman di bëggee nag Cheikh Tidiane sama preneur son maa ngi koy bëggee bu baax di bëggee Diop mu Serigne Touba mi nga xam ne moom laa àndaloon ci logistique bi
di bëgg nag ñëpp bàyyiwuñu kenn di leen jox dig daje ci beneen émission géew bi cey la RTS ñu am jom